Daru Arxam ci fouta di dundal Alcorane ak Sunna seen yitte moy taxawu seen askan jappo ak dimbalante ta Yalla tax di ñaan Yalla mu taxawu mbolo mi bëgg ak dogu farlu ak deggu moy taxawayu daru arxam ci diwanu fouta di dundal alcorane ak sunna di dox mbokk ak di ziarante ta yalla tax mo waral ndajemi tay di samedi yemok 31 juillet 2021 fi ci diwanu sedo sebbe